par rapport à association bi ak ASC bi yooyu noonu tamit pourquoi doo ci participer xam nga même suñuy defar café gi nii sax nga mën cee participer. mais yow de quoi je me mêle te yow nu mu demee nii may romb may dem nga may woo di ma wax ay futilité naan ma café association ASC copain man yooyu new ma si man samay projet samay étude loo xamante ni mën na ma jëmale kanam man instant yi loolu laa tal pas futilité yi. et puis sax yéen bu fekkee koñ bi yëpp ngeen bëgg a dajale si café bi kan mooy naan café gi café kay dafa am ñuy defar ak ñuy naan te man ci ñuy naan laa bokk que ce soit la première et la dernière fois nga may intercepter si genre yi. noonu la demee ah. mais maam Cheikh kii dafa am problème am. lan lay def di wax am genre booy yooyu jaay fere la nag. ah yee. mais comme que jëwriñ ba léegi ñëwagul tey jëwriñ ba léegi ñëwagul nañ jub waa jaay café gi doog leen jot. man daal man télé bi jaaxal na ma trop xoolu Bijou Ngoné xool ka ay marañas woo na ma kaa woowu kaa Assane Diouf nee na woo na kaa xool mais ngeen wax sama kaa man ñi ngi nii barricade ma depuis ñaata jour maa ngi fii mais média bi ngeen wax ci loolu mais doo leen ko wax de yu inutile rek waaye ba tey baax jàppale nu seen àdduna c'est qui? C'est moi. C'est moi qui? Moi sa xarit. Maada. ah mu jigéen. waaw. fais entrer. ay waay Moustapha lu ma daana sama xarit. oh mu jigéen. ay waay baax gën a riis. bisimilah. ndeysaan ñëpp ngi lay jooy. jaaxi. waaye mu jigéen yow noo def ba jàll barricade bi. xam nga nag yow yëgoo li xew. man kay maa ngi toog benn place rek. yow dëkk bi kenn toogatul kenn taxawatul koñ bi. ñi ngi réunion guddi ñi ngi réunion bëccëg. notable yëpp jóg nañ. oh c'est bien. waaw léegi nag def nañ kii loolu nu mu tuddati. ah protocole. voilà ay protocole de protocole. voilà waaw ma ngi noonu genre yooyu dafa xóot du ma koy mën a jàpp. léegi nag ñu ni mën nga recevoir ay gan mais bàyyeegun la. lii nag ci tànk la jël yooyu je suis tellement fatigué maa ngi vivre lu garaaw a garaaw à la une journée yi seet naa ba sonn gisuma sama bopp fenn mais xanaa ñi journaliste dañu yéene lii. dama ni la xam nga nag xam nga yu mel noonu du ci ñàkk waaye xam nga ni man nii man mat naa tudd man tabaski. man yooyu dama koy réglé yow bu la dara naqari say mbir laa nekk suba ak ngoon sa problème bi man dama ci am solution. waaw am naa ci pexe bu rëy. waaw mais lii bonne solution la maa de sonn naa sama tànk yi dafa sadd neew yi. toogaay bi mënatuma dara mais ndekete maa de liberté d'aller et de venir ndekete looloy nit. alors ça compte beaucoup nag. ça compte nag ci nit nag ça compte nag. dama namu benn soleil génn si mbedd mi waxanteeg nit ñi mais mbedd mi ngi xumb. mi ngi neex ba tey waaye nag temps yii fii dafa xaw a jaxasoo ndax xam nga sa kaa bi dafa kii nag dafa yëngal nag. c'est la première fois. dafa yëngal nag lu mel nii dafa yëngal nag dëkk bi nag am si àdduna bi. mi ngi noonu xam nga li c'est la première fois. ñun xamuñu loolu. say noonu nag danaan ñaw. waaye say sopp comme sama zaar gi. nelawatuma yéen lay xalaat sax. billaay wallaay nelawatuma su ma bëggee tëb rek. def affaire Hercule yooyu rek. tëb si peles ma xalaat ni bu ma ko defee samay soppee après bu ñu déggee. tonton Tapha def naa affaire Hercule si peles na fa judo na gaañ leen sécurité bi am nga du ko jar. du ko jar parce que say nit moom. yow toogal rek am nga ñu la xeexal. am nga ci yaakaar. ma ne la léegi mu jeex. mais am naa ci nag pexe. waaw lu siy pexe loo yaakaar ni man maa laa war a utiliser ma jigéen. dama ni la pexe bi du dara gis nga xale yi ci koñ bi lay jël jiital leen di waxanteeg ñoom na guddi dama wax ak ñoom bëccëg tëgg nag suñuy dil wax leen ñuy taal pono yi di ko taal ci mbeddu sele ba yoot nga xam ne ku jóge fee yem ci ku jóge fee yem fi ku jóge fee yem. bruit carte bi daal bruit yëngal bruit wut ay cocktail molotov yooyu noonu. waaw. yëngal koñ bi ba mu yow. ay cocktail molotov. waaw yooyu ay kon yow loolu nga bëgg yow. kon fi mu toll nii da nga bëgg. waaw ñu. jaxase daal. waaw perturbé daal waaw brûler quartier bi. mais voilà. jaxase def cocktail def ay molotov menaces yooyu menace def grève de faim. waaw kay. est-ce que mën naa ko nag. moo day mais maa simile rek presque grève de faim la. grève de faim la mais dañ koy waxee noonu rek comme ça man ma jàllale message bi. ah nga ni lekkatul naanatul day woor ba ngoon jot. du lekk day continuer. ah si continuer yooyu yëpp sama liggéey la. ah waaw mais.
mais ay kii la rek yu ñuy def noonu. mais booy yi est-ce que booy duñ fiit information bi. parce que police nag buñ ko ci jàpp bu la liifee da ngay wax yow dama ne la xale yi dëkk bi dafa métti su ma leen liggantelee 2000 lu ma leen defloo ñu def ka. lu ma leen defloo ñu def ka maîtriser naa leen. dañ sonn yoruñu benn dërëm. c'est une bonne idée. c'est une bonne idée. ci loolu Maada yaa ngi réfléchir ndax sa Maada sa mémoire nii du na ak nu may def yow yaa ma géré woon ndogootuma ndogalu neex sama dara doxul. vraiment maa ngi nii lekkatuma dara lu baax lekkatuma ko baxal naa dutee doxal dutee. non je vois naan naa bu du gis nga ma. xam naa heure bi dama daan bi nam naa yooyu. nam naa xale yi mën wax loolu au feu ceci ça moom ndogu sax day jot sama borom kër gi mbay day mer parce que day xam dara doxul waaye nooy def waaye daal fii nga nekk moom di nga génn ci nii maa ci naa. teg naa lépp sa loxo. jeex na yow bu la dara naqari. teg naa lépp dinaa jaxase koñ bi moom jaxasoo. waaw biscuit xoolal embouteillage bu rëy laa fi créé. jeex na waaw yow mu ne rek léegi mu jeex. pare naa lu nekk yàggul. cocktail molotov créé ay gabarit waaw wax na de pourtant nag affaire bi loola il faut nga am ñu engagé.